njub ak xam lu baax ak nam ko def lolou aji nga nek mak parce que bu ñëk bi da ngay dégg ñu nane la xalé buy jamm yalla day gaaw di dedet yalla lim soxla moy li aduna soxla gisso genn ba fiñuy nek ni société bi ñu nek ni gisso benn société bo xamne kimi recruter dafa dem ba retraite dedet jeunesse la soxla diina tam lolou la soxla jeune la soxla lepp lu ñuy def yalla jeune la ci soxla jeune ñoo wara doxal waye nak ci biir jeune ni nak dafa ci wara am ay mag mag ñoo xamne ñoo lay xalaat kon mag ñi ñoo yor stratégie jeune ñom ñoo yor exécution yi